kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu at mu ne def fukki weer ak yaar di dee ka teru dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu bis bu na ñaar fukki waxtu ak ñeent romb la wéy te am ci wow faw sag ruurot ca cay faatu te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu ku denc téeméer te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett farlul ci xibaadaatu yaram wi ngay yafalay xont ak di raaya ka diw suuf rekk a koy mujj ak saxi ginnaaw faatu wutin wu ñaaw amin wu ñaaw te dija def nag jëf yu ñaaw ba deena jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na ngay ganti biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees nga tëdde wet te dooni diis soppiw te diin sax metti na bu ñu robee ba bokk ñaan ñuy dem nga des nara fanaan dal ni koral ak sambalaan nit ak mu jëm toroxlu na am pax mu yaatu lool te xóot booleeg lëndëm ca biir te wéet lamboo ca biir yeneen di tiit te tër ba xat na yàgg na am pax mu yaatu lool te xóot booleeg lëndëm te riis te wéet lamboo ca biir yeneen di tiit te tër ba xat na yàgg na wax nañ ni kuñ suuli ba ñëw lay jëkka nëb tépp ci yow mooy gët yaa ak pay ma fa yow foofale xet ga yéeme na yaram wa sax yene ca biir ndeg ment yay lekk sa yuur tàngoor wa daal di xar sa biir bàmmeel xalaat ko yell na allahu buur ba di la xaar loo man di jëf danga fa jaar sa jëf ya yépp nga fa ñu jóor atte ya diis na metti na yàlla jógul ca lam waxoon bàyyi wutit lam digle woon du bàyyi it lam dige woon ku ñëw sa añ ba sotti na